la ni naan xerawlu leen ma jéema wax ci Karbala wooy nu rey waa kër Yonent bi lii de ñaan xerawlu leen ma jéema wax ci Karbala wooy ñu rey waa kër Yonent bi lii de ñaan naqaru ànd ak tiis demoo di Karbala ñu rey waa kër Yonent tàggat leen lii de ñaan naqaru ànd ak tiis demoo di Karbala nu rey waa kër Yonent bi tàggat leen lii de ñaan Maam Useynu naane xanaa du fii moo di Karbala wooy kon tey jii ma dem kër Yonent ba aljanna Maam Useynu naane xanaa du fii moo di Karbala wooy kon tey ma dem dëkkal Yonent bi ba aljanna Useynu sol yére baay saay saay naa bu leen ko dégloo di de ñaan Useynu naan xanaa du fi moo di Karbala wooy te ji ma dem dëkk Yonent ba aljanna Maam Useynu sol yére baay saay saay naan bu leen ko déglu lii de ñaan